ak Partage TV dara dootu leen ëpp. na nga def yow noo tudd foo dëkk waxal ci kaw Passy defal ni waxal ci kaw Passy li ñu lay tuumaal ndax yaa ko def waaw maa ko def li ngay def lu mu doon affaire góor jigéen da nga koy dund waaw dama ko dund waat kañ nga ko commencé woon dund ba ak si Touba yàggul de fan nga ko njëkkee commencé Passy waaw te loolu ba ma nekkee xale su feebar la lañ ma ko mos a def waaw lañ la ko def nga continuer di ko def man faju na ko ba sonn faju na ko waaw mais continuer nga di ko def waaw tey jii ki ñu la jàppee lan ngeen waxante woon ak lan ngeen naroon a def dañu waxantoon affaire góor jigéen ba ngeen juboo waaw après ngeen ànd waaw fan laa leen jàppe da ngeen a demoon pour doon ko defi waaw nga jàpp ñu fee sa kii ba sa ay sa garab léegi looy sàkku yow ngir li nga doon def ñen baal ma xaq ma koy bàyyi partout du too ko def doolu ma ko def ba ah doolu ma ko def ke bàyyi yaakaar naa kenn tuumaalu la de waaw am na waaw dañ laa tuumaal wala tuumaaluñ la tuumaal yaa ko def sa coobare bopp maa ko def waaw ah waaw te du too ko def tey jii la kañ 18 tey la 18 ah waaw 18 premier mois tey la talaata ah waaw tey lañ la jàpp waaw la talaata ah waaw le 18 janvier 2022 fii ci Touba fii ci Touba leer na leer na waaw baax na waaw buñ la bàyyee léegi nag ku daamul xadim da lay génne Touba leer na leer na waaw sa mag bi nga wax nga ko lu leer nga jël say bagage nga dem ak Partage TV dara dootu leen ëpp.